di dellu si ci waat rek ci sama question kii 387 di ci wax ne tirage au sort ñu ngi ko xamoon ci football suñu amee championnat du monde wala championnat bu mënta doon comme ça équipe yu bëgg a war a bokk ñu def seen tirage au sort dugal leen ci ay poule loolu la xale yi xam mais loolu tirage au sort nag dugg na ci politique Sénégal dugg na ci parrainage 2019 la ko Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar imposé société sénégalaise imposé ñu ko classe politique bi yëpp manifesté nañu def nañu ñu mën dem nañu conseil constitutionnel nee nañ moo lànk daf ñu koy imposé 2019 gis ngeen 27 candidats moo amoon 5 ñoo jàll buñ joon sax waxoon nañu 5 rek mooy jàll mais léegi ren nag moom am na ñaar yëf yoo xam ne député yi assemblée nationale ñoo ko def bu njëkk bi mooy nee nañu ñoo bañ ñoo lank lu CEDEAO waxoon ne léegi da ngay bàyyi électeur Sénégal mën a parrainer ñaari nit parce que su ko defulee day mel ni day pré-vote loolu ñuy wax pré-vote waa CEDEAO def recommandation boobu député assemblée nationale du Sénégal nee na ànduñ ci ñoom dañuy imposer loolu ba léegi benn électeur benn candidat la mën a parrainer ñaareel bi nag mooy dañ ci fi dugal lu ñuy wax tirage au sort waaw tirage au sort mooy comme la ma leen ko doon wax rek ci football léegi dafa am ci biir parrainage bi donc suñu déposé dossier parrainage ci conseil constitutionnel donc le 28 bii di ñëw le conseil constitutionnel di dajale ñëpp ñoo xam ne d'accord nañ ñoom dañ cee war a bokk mu dajale leen ñu def tirage au sort man nag jàpp naa ne loolu du yemale candidat yi ndaxte xam ngeen ni ku njëkk jàll ak ku mujjee jàll dëgg-dëgg seen probabilité de chance ñu jàll wuute na ku njëkk jàll daanaka mën na ne probabilité am 1 la ndax am na chance yëpp pour mu jàll ndax du am doublon externe ku mujj gi nag moom mën na jël doublon externe ñëpp ñu ko jiitu pardon donc loolu bëgg naa mu leer ci bopp Sénégalais yi di wax ne parrainage bi nu mu tëddee Sénégal man jàpp naa ne c'est pas la solution effectivement candidat yi parrainé ci biir présidentielle ci biir législative mais am na yeneen solution yoo xam ne mën nañu andi loo xam ne gis nañ ko dund nañ ko parrainage bi corruption dafa fi bare parrainage bi dafa bare effectivement day mel ni ay bourse loolu yëpp mi ngi ci biir et puis liggéey bi dafa xaw a métti te loolu du liggéey parti politique loolu laa gëm di ko wax di wax ne war nañ te jublu dommage que Sénégal léegi ñuy war a dénk avenir u Sénégal avenir suñu nation bu réew mi ñu di ko dénk tirage au sort lu doy waar la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh